Ci ful legi di gëm ju Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul l'islam amul ñaar te Seigne Touba neena bu la yalla gëreume amul lum lay fay luddul jamm ku bëgg yalla bëgg na la ku bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg na la mourid yépp doon nañ ay bayfa ñe dangoon bëgg aduna melne man di xemem xemem bi beuti maki jessner dit nañ kenn ñëmeewut sa tudd ci bla ñaar yo ci guddi diko ngot ngoté l'islam ak bëgg jup ak bëgg la bëgg rek nga am ndam bo legge dal da lo bëgg ñun sa wéné kan yi nan lo doy sëkk ci sédi bala señ bi ak ci yow na xamné ko jamonon té def nga ko ko té sëkk bëgg señ Touba la ko may jooni at ñi ngi koy bagam budé am nañ dara ci mouride yi bu mouride yi amé dara ci Cheikh Ahmadou Bamba yalla nga ñuy dégg ati bëgg raqi ba ñi sédé ñom nañ dem ci yalla xamal ko né ko mouride yi dagan timiri at yeen ñin fukk ci mam assawalo signé nañ ñun ñëpp nangu nañ ci signé taxa lañ ko yallo loolu lañu ñu ko kenn Serigne Touba lañ koy laaj mbacké yalla nga yagg teugul suñu xol sedd na lool.